Dès demain. waaw suba. À la première heure. Inch'Allah. Avec mon groupe. waaw. Je vais déposer une motion de censure. pour lan. Pour faire tomber le gouvernement. du dëgg. Je vais déposer une motion de censure pour faire tomber le gouvernement. ci ay wax rek ay fen. Je vais déposer une motion de censure pour faire tomber le gouvernement. dafa fen a fen ba ñuul kukk. du mu mus a wax ci àdduna ba suba ba ngoon jot du dëgg. Je vais déposer une motion de censure pour faire tomber le gouvernement. ngay fen yow mii di wax da ngay fen rek. Et je dis. loo waxaat. Mes chers collègues, yéen ñi nga xam ne da ngeen a waroon a tukki. waaw. toog leen ndax bu subaa. Inch'Allah. su ma xëyee. ndékki ba suur. du bàyyi sangu ba set. sol ko simam laal veeram ñoo taxaw jàkkaarloo yow ni la. ci laa jël décision ne assemblée nationale bi tas naa ko bés ni ki tey. Benno Bokk Yaakaar yaakaaram tas na.